salaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ne yéen a baaxoo di seetaan seen bii di M-Jàpp ci TV ñoo ngi am mbégte loolu di am contentement yéen a wéy di am partage seen ay loolu mooy suñu mbégte mooy seen mbégte tey nag ñu ngi si dëkk bu sell bi Touba dikk fii jàkkaarloog jëmm ji yàlla baaxal ñu koy wax Serigne Abdou Lahad Lo Fati góor yàlla doomi wàlliwu kaamil gisoon ngeen ko bi weer yu feeñee ni mu àndee woon ak mbokki taalibe yi ak mbëri ci Sëñ Bàmba yi doon ko séentoo noonu weer gis ngeen tamit vidéo yi nga xam ne dugal nañ ko ñu ngi tëj ca safar mu am solo lool mu def ci waxtaan yi am solo tey nag moom la ñu fekk fii ci këram war koo dalal bëgg a seq moom ay laaj yor-yoru màggalu Touba Sëñ Abdou Lahad Lo ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. xaraj ci yawma sabti saa mini xasar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. barkeb borom Touba cey borom Touba eskay borom Touba. si Mouhamadou Lo ñu ngi lay siyaar bu baax di siyaar ñi nga àndal ñëpp di siyaar mbokki taalibe yi jar si suñ kanam ñu sëriñ Seex ak suñ Fallu ak sëriñ Malick Dieng xaafis si Quraan suñ Seex naa luum ak ñëpp liggéey bi ñuy liggéey suñ Touba mi question bi nga posé nga xam ne am na fukki xat ak ñett biñ ko tàmbalee def di si liggéeyal sëriñ Touba saa bu weeru safar teroo première safar ba 15 safar bu ñuy séenu weer wi ñu séenu ko di defal ay bernde di berndeel jëmb di berndeel ruu bernde yi ni defar nag dafa jëm si saa bu weeru safar teroo bésu set dinañ jàng lu mu gàtt-gàtt juróom-ñaari kaamil ak ay limi xasida si Tuhfatu Mutadarihiina guddi gu jot dinañ si jàng limub Xaribu Mujjibu 367 guddi gu jotit dinañ def si basmala 12000 astaghfirullah 12000 salaatu ala nabi 12000 hasbunallah wa ni'mal wakilu 12000 loolu góor ñi ak gone yi nga xam ne mënuñoo jàng la ñuy jox ay kurus ñi di ko def saa bu weeru safar teroo ren jii la am fukki at ak ñett at mu si nekk it kilifa goo xalaat si yoonu murit da siy ñëw di si àndandoo ak ñun ba si Sëñ Xamsatu mu sëriñ son yi bu nga xam ne mooy jëruñu képp kuy jàng xasida bi mu fi njëkkee ñëw dafa wax ne seenub liggéeyal sëriñ Touba laay seede si kon liggéey boobu lu Sëñ Touba nangu la ñun nag dañoo làmb tuut borom Touba ndax borom Touba daa tëlewul dara lépp da koo mënal boppam bi muy dem si géej gi wax nañ ne gaal goo gis mu am benn loxo moo ko yoroon si géej gi gaal goo gis mu am ñaari loxo fii si jéeri ji la te gaal yi am benn loxo gaal goo si xool li mu daan def si ay tonnes war naa gàtt lu mu gàtt benn tonne ndax gaal yu weñ yu diis yi la moo ko daan ŋàbb lu mu si daan def mooy encre ak këyit yi muy bindee loolu muy wax ne alal la si aqtaytoo xirtaasi alal la si aqtaytoo midaadi loolu la si daan def muy daaji ak këyit gi ak xalima yi Sëñ Tuubaa loolu mu wax si Nuuru Daarayni na wacxal kitaabati min zal yow mi fawqa salaati xubilat wasoo mi yow suñ boroom na nga def sama mbind mi gën a kawe julli gun nangu dem si maraaxib daan ne wacxal bihi nasmiya fawqa saw mi wa xayrihi min maali xatti law mi daal di wax ne yow suñ borom na nga def sama mbind mii gën a kawe julli gun nangu ak koor gun nangu ak mbooleem lu baax yëmu si mu wax mu daal di wax wacxal midaadi fawqa kulli maa i barakatan kamatari sama yi si Nuuru Daarayni daal di wax ne yow suñ borom sama mbind mii na nga ko def mu barkeer te nga nangu ko te lépp lu ma def na nga ko nangu kon li ma la jubloo leeral mooy weeru safar wépp alxuraan la ñuy jàng xasida salaatu ala nabi istighfar hasbunallah wa ni'mal wakilu loolu nag liñ si jublu ak basmala mooy ñaanal ñiy màggal si jàmm ñi dëkk si dëkk bi jekko màggal gi Sëriñ Muntaxa yàgg fi liñ si jublu mooy mboolem ko fi toog xalifab Sëñ Tuubaa ñu ñaanal la liñ si jublu mooy borom Tuubaa ak njabootam ak mboolem murid yi ak mboolem jullit yi nga xam ne dañoo jiitu ji ñu ñaanal leen rawatina sama ñaari waajur waaw dañu gis ne chaque jour liggéey bi day gën di yokk mais ren da cee raw ñu gis bu weer bi feeñee ngeen wane seen mbégte ak seen cofe di taal ay pitaar topp ci mbedd yi di sant ci Sëriñ Tuubaa loolu ban yëg-yëg ngeen amoon day def loolu laaj nga ma question bu ma neex ndax pitaar yi fi ma ko jëlee dama gis ñi nga xam ne nasaraan si 31 décembre yonent yàlla Iisaa moo tax moom la ñuy màggal ak juddoom 24 lañ koy màggal 31 bu bis bi delsee di ngéntali nga xam ne 31 su guddi boo xëyee doon la première at mi day jeex damay gis ñoom dañuy taal ay pitaar di wane seen mbégte di sant yàlla si seen xat muy xatum nasaraan
ñun nag suñum xat mooy xatum jullit di tamxarit tamxarit bu jàllee rek xat mi si tege weer wi si tege rek mooy safar dégg nga wax jéem safar nag suñ boroom dasee may Sëñ Tuubaa lu kawe Sëñ Tuubaa samedi la génn dem wuyu ji tubaab yi Sëñ Tuubaa samedi la génn dem wuyu ji tubaab yi maam bisub samedi yow ma sabti Sëñ Tuubaa da koo fonk booy xool ay xasidaam da si tënk yow ma sabti lu baree bari li mu la jubloo leeral ñun bu safar teroo lun mën ak lun mënut dañ koy def pitaar yooyu ñu doon taar mbégtam Sëñ Tuubaa mi ndax nasaraan yi ñoom dañuy wane seen mbégte at miy jeex at miy dugg ak yi mbégte mi xiisaa ñun nag Sëñ Tuubaa lan am Sëñ Tuubaa lan gëm Sëñ Tuubaa la ñuy dund incha allahu rabbi pitaar bu du pitaaru junne dinañ ko taal jublu woon si dara nag sant borom Tuubaa ak wane mbégte muridi weer wii ñu ne moo ñu mbaa yàlla Sëñ Tuubaa Sëñ Musaa Ka dana budd kon ak demam gi kon wolof nasaraani kon billaahi kon ñëpp dem ni ndiiraani daan ne yet man yenoon xutbu ya ak labdaar yi te attunoon ko moo ko fab raw gaañi daan ne dëngañ ji way dëngañ na xam ngeen ko pël yi jaay soo bu ñu yenoo seen lekket yi nin koy teg te duñ ko téye nee na Sëñ Tuubaa nag dana dëngañ yen ba te yen ba ku ko mas a yenu wàcca nga ko Sëñ Tuubaa nag dana ko dëngañ ba pare yenu ko di dox jàpp ko dégg nga wax ji te Sëñ Tuubaa dana yii ñii aju si man bu du toon ak sama tukki bii te bu du toon ak aju gii ngeen aju si man donte saala di ngeen ko tàbbi sawara kon tukki bii màggal gi moo buddi suñ gétti sawara ñun borom Touba la ñuy dund borom Touba la ñuy yëg moom borom Touba daa gëm boppam doo xoolee xës da gi mu tudde minal xaddiimi ilal xaddiimi mooy tàmbalee si man yem si man yëmu si moom Sëñ Touba dafa wax na mulkul ali baaxil xaddiim jaxale ni asnal xaddiim li ma lëxo fadlin yodoo wasane ni sixi dami ñu ne déet daan ne loolu da garaaw ne moom Sëñ Touba moo wax ne moom borom Touba lu soob yàlla soob na ko lu ko soob na yàlla moom borom Touba daa di wax ne yàlla suñu borom defal na ma képp ku ma laal laaloo ma de moom nga laal biraa si man baara sa nii biraa si man yu baari si mun taqi man baari sa man waaye nag bay doo fa tegi ma ko isa talabtu min illaahi jallaba wa in saraftu bil illaahi sallaba maam Sëñ Touba du ay caaxaan Sëñ Touba nag képp ku la si raw du samay wax waxi Sëriñ Saali wa dane màggal gii ñaar bu dende kii di ko fonk kii di ko bañ a fonk ki koy fonk du njort di tiim di yëkkatiku di tiim ki ko dut fonk Sëñ Tuubaa si jëmam daan ne àjjana amul bis waaye sama bis bi bu ñëwee àjjana dina gën a yàgg gën a yaatu gën a neex gën a saf gën a sedd ba ñëpp na xanaa bis bu Ahmadul Xaddim ba sa àdduna moo del si waa sawara yi dañuy seral sawara ban ne lu xew ñu ne leen bisu borom Tuubaa ba mu daan sant yàlla moo del si te xooli xësi day sant yi rum naa sikkóoral lazi bil kaafi wan nooni maasa ayab alumin baatin wa makk nooni daa junj waaye xool si asinu muhjamatan wal kaafu war raau lir raai wal baa wal baa war raau loolu nag day Sëñ Tuubaa ju leer nañ Sëñ Tuubaa daa sante yàlla ñu ne yëmu si mu ne xoola tuxfatu alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lanaa xudabada daa boole sant ak julli si yónnent bi nga jëm si nooru daaree ni alhamdulillahi lazi yusalli ala nabi muntaqa musalli yëmul si loolu nga dem si xasida ak Fawseyni alhamdulillahi karimi silminan nga dem si xasida gim tënke laylatul xadar alhamdulillahi mujji bisib xadar kon kii moom sant loo nañu yëmu si mu ne li kun bi kun sarmadan waccal masiri yasa jawfal fara lil wara mislal mahari jawfal fara nag mooy yor-yoru màggal gi xam nga ni mu ko doone Sëñ Tuubaa dina jawfal fara mooy àjjana boo fa duggee maam lal yi day daw si dexe géeju lem yi ak géeju meew yi léegi boo xalaatee ne man picc mu nooy laa bëgg picc danga naan nii am picc ñëw ndawal gi boo nee ndawalu giléem laa bëgg mu ñëw boo nee ndawalu lëg mu ñëw boo nee kaay laa bëgg mu ñëw boo nee baa laa bëgg mu ñëw boo nee xar laa bëgg mu ñëw jigéen nit te àjjana ku màgget du fa dugg ñaar fukki at ak ñaar fukki at ak juróom àjjana kenn fay amub sikki muy yónnent yàlla Muusa àjjana li muy rëy kenn fay amub sikki waaye borom Tuubaa dene bu boobaa ku gis yàlla dooma gis daan na yàlla danaan tacc jëmmam ja ma dellu fa ma newoon si moom kon borom Tuubaa nag suñ borom daa boole jalaal ji ak jamaal ji Sëñ Musaa Ka wax na ko boole jalaal ji ak jamaal ji sàkk ko mu ñëw jamono Ahmadu Bamba la tudd xam ni sax borom Tuubaa chrétien yeeg yéefar yeeg ñëpp nangul ko te yónnent bi am nañu ko weddi yàlla ba muy annoncé yónnent yàlla Iisaa dana ba muy annoncé yónnent yàlla Muhammad di ko wax yónnent yàlla Iisaa dana ko wa inni Ahmadu dégg nga wax ji Sëñ Tuubaa booy jàng maraaxib dalaa wax yàqoolu wax na kan moo wax Abdoulaye mbott yeeg njanaaw yeeg ñëpp ay Abdoulaye lan ay jaami yàlla lan waaye yëmu si
mu ne wax wa Ahmadu xam nga kan mooy Ahmadu mooy tur wi nga xam ne Sëñ Mor Anta Sali moom la ko tuddee waaye nag mu ñëw ba ñëwaa Ahmadu moomu koy wax mu ne xaddiimu man muy liggéeykatub yónnent bi sumaatuhu Muhammadu ñu ne tekk ñu ne ko waa Ahmadu yow fan nga jëm si maraaxib maa ngi si maraaxib de xasida gi jom man lépp nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo bind moom maraaxib si mbind mu tooy mi sànni ko si géej gi bota bi daw mu ne bu dee li may liggéeyal yàlla yàlla nangu na ko bu ma yeggee na ma téere bi fekk fa ma nekkoon ba mu yeggee ba Gabon loolu la si Musaa Ka na sàndarma bu tudd Musaa Ka for jox ko mbër ma ne ko lii sa mbinda bi mu ko xoolee indil ko si ndox mi la sóob moom la si Musaa Ka naan koroog la bind koroog la taalifaar xasiijatul maraaxib bi sànni ko si ndox ma ne mu ngi toppaloo Juseyli Seydina Juseyli xam nañ ko borom nitu yàlla la ko màgg-màgg li ma bëgg ñu leeral ko mooy murit dëgg mooy murit bu am jom mbaa mi bëggi ndam màggal si lay jëf du xew di céetal bul na jigéen laa te bul na ndaw laa ak sant yàlla bawul ko am xel ak cant yàlla di jaamu yàlla te jaamu yàlla rekk di màggal murit yi jóg leen waa ji safar yéen si berne ak ñaan ñu jekko màggal waroon na tey jii ñuy dajaloo kay gonte kay xëy waxtaane màggal man fi ne suba ak jàmm ma waaj màggalu 2023 man màggal moom suñ màggalee ba bés bi sit man takk naa soxna ba am ñaari at réew ma tabaski man ay tabaski yii nekkuma si de yaakaaruma si ab yoolit donte dama koy def ndax sunna mu ak dala Sëñ Tuubaa dafa wax mag ñi ba mu leen dajalee dama bëgg sama bis bi bu ñëwatee loo leen mën ak loo leen mënul ngeen def ko si dégg ngeen wax ji bu baax ñu ne ko waaw Mbàkke mu ne leen bu tabaski jotee ku am ñaari xar na nga rayal menn Ibrahima rayal ma menn mi ku am menn xar nanga ma ko yar rayal ba sama bis bi nanga ma ko yar ba sama bis bi nga rayal ma ko daal di bis bii moo gën si yéen tabaski mag ñi di ko woowee tabaski waat mu ne leen déedéet doonuma koy sos bidaa tabaski kenn ko yaroo muy Seydina Ibrahima gàmmo kenn ko yaroo muy Seydina Muhammad weeru koor kenn ko yaroo muy yàlla fi na koor da nga gis ma gi jëmm duñ woor loolu li ko indi mooy ku du toon yàlla bu ko santaanee ñu bañ yow mi kay def yi da nga koy def te bu la neexoon làqatu di naan wala di lekk meer amoo doo ko def koor yàlla nee na moo koy fayal boppam waaye màggal nag Sëñ Tuubaa da see diggalu de waa dana képp ku màggal sama màggal gii am nga ñett yi daal ne miim bi mooy mawlidu nabi guddi gàmm kaaf gi nee na mooy kastu rajab laam gi nee na mooy laylatul xadar te bis yooyu gën a tedd si at mi moom borom Tuubaa nag yëmu si loolu daan ne fi ne baatu màggal boo ko adatee 90 la jàpp moo jàpp mulku baatu Ahmadou Bamba boo ko adatee 104 la jàpp moo jàpp samat te Sëñ Tuubaa léppam day dellu si yoon si yàlla muritulaahi moo am muritul xaddim amut yoon wi jëm si yàlla xaadim rasulillahi moo am liggéeykatub yónnent bi yàlla bi loolu moo am kon Sëñ Tuubaa léppam day dellu si yàlla yaa ngi may déggam màggal it duñ ko def kenn ku dul yàlla bis bi nag damaa bëgg ñu xam ne li tax bi corona bi amee bis yëpp amut gàmm yéeg yëpp kenn gàmmawut jumaa yëpp ñu tëj ko malaka ni dunya wa oxra samadu la Sëñ Tuubaa wax li tax bis bii nag ba mu amee corona am ñaari at gàmm amut dara amut maanaam jumaa yi sax ñu tëj ko te jumaa yi Tuubaa di julli màggal gi di am xamee lu ko waral yàlla mooy tege corona moom màggal yàlla benn bis la am si àdduna muy ba màggal wax leen ma ban bis la yàlla amaat si àdduna da ngay dégg ñaanu way dawle yi ngay déglu kon jullit ñee ko moom gàmm yónnent bi tabaski Ibrahima koor yàlla tamxarit jullit ñi benn bis la yàlla am si kaw suuf mooy màggal moo tax borom Tuubaa ne dama bëgg ngeen ñëw sant la ma yàlla li si jare si keef ba si keef mooy ginaar ba si giléem daan ne yéemuma giléem xeebuma ginaar daana ku ma rus sa defal si sama bis bii dara rusuma laa yëkkati ba ñëpp di la gis daana sama bis bii ku si def dara ëllëg yomal xiyaam donte xottu gerte laa am dinaa ko bokk ak yow kon Sëñ Moodu question boobu nga doon laaj waaw kay. tey nag ñu bëgg a xam ci yor-yoru màggal bi sëriñ Abdoulaye Fatu góor yàlla doomu wàllu kaamil nan la fas yéene dundee yor-yoru màggal. waaw yor-yoru màggal moom alhamdulilah xam nga màggal gi ñëpp danoo maase na yor-yor la man yor-yoru màggal mbubb mu yees laay sol dàll yu yees mbaxana mu yees patu watu sangus farata jàpp ba sell jàkkaarloog borom Touba. gàtt yi sax bu ma koy rendi dama naan bismillah wax yi ni war a wax booy rendi gàttub jullit daan na fas yéenee santale borom Touba yàlla si bisam bi su may rend gàtt su ma rendee ba pare na ko borom Touba kat gis nga ñu xam nga suñ yéene xam nga lin man xam nga lun mënut ndax dañuy wax naan yéene bu fekkee da ngaa yéene ñaari junni yarub junni si sa poos denc ko bu boobaa sa yéene matut
yéene bi fi muy ëpp fay jëf xam nga ab waykat bi dana ab liggéeya ma may Maam Mor Jaara yéene jaay Bamba yéene moo ëpp fay jëf moo waral mu am Bamba te Sëñ Tuubaa ëpp doole fuuf Sëñ Mor Jaara Sëñ Mor Jaara di magi Sëñ Tuubaa jébbuli si moom Sëñ Mor Jaara daan naafilee ab kaamil xam nga la waral lool soxna Jaara daa ubbi kaamil bi ko soxna Anta Njaay Mbàkke nee nan wujje daa di yem si maakaana Muhammadin daana bu du toon ak ay laaye jii dinaa wax ne dinaa fi indi bi yónnent waaye nag ginnaaw suñ borom nee ne beneen yónnent du wàcc dinaa fi indi asamaan si nga xam ne moo ëmb jant beeg weer fekk soxna Anta Njaay dina ko dinaa fi indi jant ak weer mooy Sëñ Aafiya ak maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam te maam Cheikh Anta nag boo demee Paris journal bi ñuy wax Paris ay 1800 nangam dañoo bind si moom maam Cheikh Anta moo dem ba Màkka jënd mbubb min muure woon yónnent bi ak kaaba gi indil ko borom Touba maam Cheikh Anta moo dem ba Màkka fay naar yi 75 ans ñuy jàng kaamil bés bu set suba ngoon suñ ko jàngee ba pare na ko am yónnent bi borom Touba la ko jox maam Cheikh Anta moo wër xilaafa yëpp jëndal leen li dalee si alaaji Malick bi mu wàccee liggéey Sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta la yónni moo ko dëj yóbbu fa 40 nag ak ñeent fukki tonni ceeb Seydina Limaamu Laay bi mu wàccee liggéey Sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta la yónni moo ko dëj dégg nga si Musaa Ka di wax ci wolofal ba naan yaa defal waa cene ba liy raw sang jana ba maam Cheikh Anta moo wër adduna bépp daal di leen di mboolem kuy xalifa général tey doon ak askan woo bokk ab tiijaan ak xaadir ak lépp mu jëndal leen ay oto defal leen ita maanaam gaasuwaalu at si jamono yooyu oto yi ñuy wax Kobino moo amoon ak lees maam murit gi danoo bëgg ñu xam ne ba addunay baax milliardaire fii la sosoo si yoonu murit te li koy maye mooy jëf maam Cheikh Anta ba bis sa Sénégal di doon ñaar fukki junni ak juróom-ñeenti xaalisu boppam ñaar fukki junni ak juróom-ñett xaalisu Sénégal bépp ab junni la ko ëppee looloo waral ñu tëjoon ko yóbbu ko Ségou daal di wax ne day financement Blaise Diagne day financement ki doon xëccoog Blaise Diagne la doon finance moo tax Blaise tëj ko daana day financé Lamine Gueye looloo tax ñu tuumaal ko yóbbu ko Ségou sa Mali la nekk lii nag li tax ma di ko leeral interview bi sax gudd na waaye li tax ma di ko leeral damaa bëgg ñu xam ne murit daa yombut li yombay nga ne am murit laa sax te doo am murit léeg-léeg nga gis am murit du dox si ay murit ba am ay murit te dug murit léeg-léeg nga gis am murit du dox si murit ba dee si murit te réer ak murit loolu du samay wax waxi Sëñ Bay Jaxate murit nag fekk Sëñ Tuubaa gënalu la sa bopp gënal la sa ndey gënal la sa baay doxagoo waaye man nag borom Tuubaa dong laa ko nangul Sëñ Bay Jaxate ko wax sëñ bi yaa ma gën yaa gën ba gën ka ma gën lii nangu naa ko nag waaye yow rek laa ko nangul daana sëñ bi yaa mën a yeew as gor teraanga ngay yeewe as gor pimti panta nga ma pimti panta mooy bu ñuy gàttalu bu ñuy rey am xar yeew loxo yeew tànk yi boole koog baat bi mooy pinti panta te waaye nag nee na Sëñ Tuubaa dong la ko te Mbay Jaxate Xaalima Jaxate kala mi ëppoon xam-xam yor université bu mag bi jàngale mbooleem fànni xam-xam yëpp xaraab naxu bayaan yëpp mooy baayam kon dib jaahil te moo ne ko sëñ bi déggal li mu wax Sëñ Tuubaa Sëñ Mbay Jaxate dana ko yaa bind cëy ak la jër cëy lépp yaa gën a yey lan naan cëy ak la jër cëy lépp mel ni mbër ma ngi rëy xam nga luy cëy boo ko adatee 13 lay tax mooy xul wallaahu ahad mooy cëy allahu samad mooy 104 mooy tolloog ahad 13 la di cëy 104 yaa ngi may dégg mooy samadu moo tolloog ahmadou bamba xaadim rasool moom naa ngami latif la fi ne Sëñ Tuubaa booy wérdi ay turam sax sa aajo day faju yoor-yooru màgg nag ñun nii leen koy dunde buñ xëyee togg ay ndékki si loolu rek lay dellu waaye ba mu ko waxee loolu ba pare dana ko yaa bind cëy ak la jër cëy lépp yaa gën a yey lan naan cëy ak la jër cëy lépp mel ni mbër ma ngi rëy loolu Sëñ Bay Jaxate ko wax loolu la wax borom Touba Sëñ Bay Jaxate te dub jaahil bàyyi ma rawoon si réew mi xasida xuqal bu kaaw bii ngay dégg bàyyi ma bind xuqa yónnee ko Sëñ Tuubaa mu way ko Xaalima Jaxate kala cëy nag dama ne 13 la mooy ahad te Ahmadou Bamba it boo ko adatee 104 lay taxaw muy xul wallaahu ahad allahu samad kon Sëñ Tuubaa léppam day yàlla waaye Sëñ Mbay yëmul si loolu dana ko yaa bind yaa moom la wax borom Touba xam nga loolu lu yéeme la yaa sàkk yaa moom yaa boole kay moom ak lépp ak la ñuy moom dégg nga wax ji Sëñ Mbay Jaxate na ko doo nit doo jinne doo malaaka doo kaak ona ulaahi doo man nii musaaka Sëñ Musaa Ka loolu la wax borom Touba kon borom Touba lu mu doon daa di waxat moom Sëñ Musaa Ka daa di waxaat Sëñ Tuubaa na ko koo xam ne du nit doom jay niru nit te du nit sët ba su ñëwee gënu nit nan ko jaamu ñun ñu di nit loolu la waxaat borom Touba yëmu si daa di wax borom Touba Sëñ Bay Jaxate daa di waxaat borom Touba yaa set weles taqaloo Mbàkke looy tuubi setal na ñun ñi Mbàkke taq bay tuubi kon borom Touba moom ku set wicc la
kon fii la ñuy wàccee kàddu gi yor-yoru màggal nag moom damay wax ne màggal gone gu ndaw sax war na see mën a jëf dara dem jënd am piccam wala bu dee mu lijjanti yar kaafu xëteem bu màggal jotee mu koy rey di ko defal borom Touba si bis bi. Sëñ Saliou de bi borom Touba di woote màggal 1921 gone gu ndaw la de dalagul sax jàng daa ñëw si waajuram wu jigéen soxna Faat Jaxate na ko am na ab gàtt bu ma fi joxoon addiya mayoon ma ko ana mu ne ko mu ñëw jox ko Sëñ Touba daal di koy laaj juróomi dërëmu ngudd yam ko dénkoon jox ko borom Touba. booba nga xam ne bis boobu la sëñ bi njëkk a woote màggal mooy ban ko joxee bëy wa mu jël bëy wa jox ko Sëriñ Moulay Bousso na ko mu wecceeku ko am xar sa déwén sa nag lan ko yaar waaye màggal gi nag mënuñu koo wax ba jeexal te waxuñu ko koy indi Touba muy Sëñ Fallu. Sëñ Fallu nag moo Senghor dana ko wutal ndaje bu murid yëpp di dajaloo booba liggéeyu jumaa ji lan daan soñ boobu Sëñ Modou Moustapha mi ngi daan soññe si màggalu Daaru Xuddoos murid yëpp ndax booba téléphone melul nii ay leetar lan daan bind bu màggalu Daaru Xuddoos moo taxoon Sëñ Modou Moustapha daan ne jox ma juróomi million si màggalu Daaru Xuddoos jox ma sa juróomi baaraam moo ma ko gënal booba da si daan soññ murid yi booba murid yi dañ daan bay ay tooli àllarba ngir di ko liggéeyee jumaa ji. Sëñ Fallu nag Sëñ Fallu daa yéeme 63 la ubbi jumaa ji Sëñ Fallu 68 la fi jógee si ñëpp di laa toog sama turandoo waaye Sëñ Fallu nag si jëmmam li tax mu yéeme ndokk xeeri yi ñu tabaxa jumaa ji fa mu jógee Sëñ Falloo ko wane. architecte bi ba mu ñëwee nag jumaa ji suuf si ngeen ko bëgg a taxaw attanu ko dafa Sëñ Fallu da daan tàcc daan nag Sëñ Modou Moustapha daan ko waaw nan woo kii daan ne jumaa ji fi ñu ko bëgg a def daal di wax Sëñ Modou daan ko maa koy taawu ba ëllëg yomal xëyam ma jébbal ko boroom daa ba pare daal di wax li gën a yéeme daan ne maa njëkk si jumaa ji maa mujj xam nga moo li tax moo wane xeer yan tabaxe jumaa ji carrière bi ban tabaxee xam Sëñ Modou Moustapha bam tabaxee ba génnee ay fenêtre la fi jógee Sëñ Fallu nag moo eggale daal di jël kaamilu mbindum loxom bi mbindum Sëñ Touba bu mu ko bindaloon mooy kaamil bu siiw boobu ngeen dégg ne daa bindal Sëñ Touba ab kaamil Sëñ Touba na ko yàlla daa bëgg kaamil bi mu ne ko neel yàlla dama koy jaay sama kaamil yow nag sama waajur nga waaye moom dama ko koy jaay Sëñ Touba na dënn ab diir na ko yàlla nee na loo ko koy jaaye mu ne ko nee ko bépp murit bu aju si yow bu mu dégg riirum sawara moom la Sëñ Touba di wax si faw seeni wasib xasaaba naari an jumlati man bi ya taqab loo hindab naa i saman Sëñ Touba nee na murit bu aju si man dox naa si digganteeg sawara kon kii luñ ko defar rek da koo jar ñun ñoo ameel bor Sëñ Touba waaye Sëñ Touba amee lu ñu bor waaye Sëñ Fallu nag daane maa njëkk maa mujj li ko indi ban tabaxee sooroolu Lamp Fall bii mu tudde Cheikh Ibra dégg nga waykat bi ne ko doo julli doo woor ñu may la sooroon ba sut sa kaw buur wallaahi kenn nga Cheikh Ibra lay wax de doo julli doo woor booy dugg Touba Lamp Fall ngay njëkk ba mu ko tabaxee ba pare ban war a teg xutbu bi daa yéeg ba si kaw kaamilu mbindum loxo la jël ñu tabax ko mooy xutbu bu bula bi ab kaamil la fa ne moo tax lu xalifa bu ñëw bu yeesal jumaa ji du laal soorool boobu ndax Sëñ Fallu dana maa njëkk maa mujj daal di nag woote màggal gi Touba waaye nag suñu waa ji nga xam ne moom la ñëpp yaakaar muy Serigne Saliou Sëñ Fallu da doon wax naan xam ngeen ruseet bëpp ñu ne ko lii loolu mu ne Saliou borom Touba de am kuuf la daan ne lépp si loxoom lay mujj boobu Sëñ Saliou kër gii mu ne kër Sëñ Abdou Lahad la moom ak Sëñ Abdou Lahad fii bokk màggal kër Sëñ Saliou gii Sëñ Abdou Lahad ko moomoon daan na ruseet bëpp ñu ne ko lii ruseet bopp mu ne si Saliou Sëñ Touba li mu def si jumaa ji bu nee ko ruseet jumaa ji daanu te booba ay mag booba Sëñ Falloo ngi fi Sëñ Basiiroo ngi fi moo topp Sëñ Fallu Sëñ Abdoulaye borom dër bi Sëñ Ibrahima Mbacke bàyyi Sëñ Daam Atta ñoo ngi fi kon Sëñ Saliou kenn foogutoon na sax dina doon xalifa tawatam jooju nag ba mu tawatee ba ne indil ko Sëñ Fallu si ne ko Sëñ Fallu toogal waaye nag loolu nag gaa yi war nañ koo xam Sëñ Touba wax na si nooru daareen ni maxa salaamin yu sax amal asaalihal li si yu kàmmilul amal kii mooy mottali sama yéene waaye loolu nag jàngkat yi nan yër xuroo fi kon Sëñ Touba daa matale lépp kon ñoo ngi sant ñëpp di nuyu suñu wóllëre wii nga xam ne fa ma nekk si Mbuur moo ma fa dalal néeg bi ma nekk sax moo ma boole ka ma ko luyee ba ma koy xooli man ak Sëñ Fallu mii ñoo ànd muy si naar du ma jóg ci moom saleeg lépp si moom laay nekk muy suñu wëllëre bu baax di dóore sag yoru màggal yi mu ñëw di ko àndandoog ñun ñoo ngi nuyu mbooleem ku fi teew rek di wax ne bisub Sëñ Touba bi moom lu si bëri Sëñ Touba bërigo mbartal la ñu si waay sooboo noonu ngay tooy bërigo diw la te it bërigo si mbartal la puus mu dem puusul mu dem borom Touba it daa am lu yéemi li mu wax dane
man murit bi ànd ak man na nga engagé loo mënut loolu nag Sëñ Tuubaa ko wax nee na kuy engagé murit bi dugg si loo mën xamoo ma ndax nee na boo duggee si loo mënut man borom Tuubaa damay ñëw faj aajo ko bàyyee la sag ba ñun murit yëpp li ñuy def mënuñu ko mais dañuy engagé borom Tuubaa ñëw faj aajo ji ba pare bàyyee ñu sag ba ñu jàpp na ñu ne te duñ si dara borom Tuubaa lu ko waaye defal da koo jar te kenn defalu ko dara ku dox sa digganteeg sawara tax nga ab jullit tax maanaam tuddoo Dakosa Mbendi Entoir plus Joom loolu ministre de l'intérieur maam loolu xam nga ku dox sa digganteeg moom Sëñ Tuubaa dimbali na la loolu ab gàmmaasu la mag ñi xam nañ gàmmaasu ab gàmmaasu la kon maanaam kon ñu wàcce fii kàddu gi tey ñaan ñu fekki déwén te lu si waaye def ren nga man lu ko raw tey ñaan si barke borom Touba màggalu 2023 na dàq màggalu 2022 2024 na dàq 2023 ba ilaa yommi diini loolu mu wax ne sama Sëñ Tuubaa dafa wax ne sama tey ju ne day gàcceel sama démb maam kon loolu na ko ñëpp xam daal di wax ne nag maa moom adduna maa moom alaaxira ku fi sàkk adduna ñu jox la ko ba mu doy ku fi sàkk alaaxira it am na fi kon ñoo ngi lay nuyu bu baax di wàcce fii kàddu gi Sëñ Modou di la wax sa site bi yal na suñu borom def tawféex daaw waxoon nga ma ko ma amoon ngant waaye ren nag maa ngi la ñëwal ñu def ko ma def ko addiyee Sëñ Tuubaa si yor-yoru màggal man yor-yoru màggal laay solu jàng alxuraan jàng xasida wér di jërëjëfe borom Touba ñu jël ndékki yi jublu si màggal gi jërë ngeen jëf.